tam bee nekk léeg-léeg ngay si cek loxo la cek man lagi ko bopp xoolal bopp bi nekkoon gis nga bopp bi nekkoon gis nga fas tam bee nekk léeg-léeg ngay si cek loxo la cek man lagi ko bopp xoolal bopp bi nekkoon gis nga bopp bi nekkoon gis nga fas tam bee nekk léeg-léeg ngay si cek loxo la cek man lagi ko bopp xoolal bopp bi nekkoon gis nga bopp bi nekkoon beneen intervenant boo xamante ni moom mi ngi woon fii donte sax moom ni mu si nar a ñëwee dinañu ko dégg dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg si waxtaan bi gis ngeen mu lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. tey xibaar bi nga xamante ne moom moo am nii ba waa ji mucc ñàkk bakkanam boo ñu doon ñëwaatal tuuti la nga nuyu. waaw waa ji man xam naa ne sax xawma ko mais xam naa ne sama mbokku cag-cag la ndax Jakarta la yor te Jakarta képp ku ko yor damay jàpp ne sama mbokku cag-cag nga. ndax cag-cag yi même bu nekkee ministre kenn sa ndax cag-cag yi lépp lu ma leen fekkoon ñuy def ci kaw tali bi maa bu ma leen fa fekkee ñun même nga leen di tuural maa ngi ñoo ma koy séddoo waa ji fee laa toll benn oto bu noir moo fël moto bi waaw bi mu fëlee moto bi maa ngi taw si jaay oto añ ma ne ko keeree dee na mu ne ma da ngay wax rek ma ne ko waa ji da ko si gannaaw de tëm na mais beneen waa ji moom xam naa ne sonn na mu ne maa ma ne ko wax si laa daw ñëw bi ma dawee ñëw fekk gars yi ñu ngi ko tim ñu sànq ko ma xacc waaji ba mu ñëw fekk ko fi mu toog bis bi moo ko laal waaji moom bis bi moo ko laal mais moto bi li ko fil mu daanu benn 308 moo ko fil bu noir waaw déedéet bis bi moo jaar si kaw oto boobu moo fil moto bi mu daanu waaw mais bi ma ñëwee xacci waaji ne ko yow ndax xam nga ko mu ne ma xaw ma ko bu baax de mais xam naa ko nii rek ci entre koñ ma ne ko xam nga seen kër mu ne ma xaw ma seen kër ma ne ko bu fekkee yor nga numéro téléphone jox ma ko ma woote fa mu ne moom day yorul fa sax benn numéro si laa ko ne man de maa yor moto mais damay tegtal koñ bi fu mu nekkee man danaa ko laajte ba dem ci ay kilifaam bu ma demee ci ay kilifaam nu ma mënta danaa fexe ba ñëw fii ci laa mujj dawal sama moto bi oo benn waay xam nga grand fan la toll fii ne ko nañ dem buñ demee ñu fexe gis ay kilifaam ma taal sama moto dawal ba foofu bi ma demee ci colombien série bi ñu ma wax mas taxaw
ne asalaamaaleykum ñoom waaleykum salaam ma ne fan mooy ko ñoom papa mécanicien nit ak Ndakaaru du wóolu mu teg na leneen la di insister ma ne ko sëñ bi waxewu ma ngir dara laajte ma ko ngir dara booy boobu ngay dégg mu naa ma ne ko dafa def soog loolu moo tax mu joxoñ ma fi na ma mbedd bee boo ko continuer tout droit premier angle sa gauche troisième kër porte bu yaatu bi foofu la papa dëkk ma ne ko merci jërëjëf ma dawal sama moto ba ci buntu kër gi waa jaa ngi taxaw na ma yaay téye kàddu gi ma ne ko noo waxal sax man du ma mën a wax mu ne ma noo waxal ma dugg laajte bi ma ne salaamaaleykum ñoom waaleykum salaam ma ne ana papa ñu ne papa dafa génn ma ne fii mooy seen kër ñu ne ma fii mooy seen kër ma ne leen magam laa soxla ñu ne papa mooy mag mënatuma wax ñu ne papa mooy mag mënatuma wax ma ne ana ñim bokkat ma xëcc benn waaye ne ko kaay yow comme fekk naa la ci kër ngay góor am na loo nekk ci kër gi xëcc ko ñëw ma ne ko booy bi dafa def soog donc bëgg lépp loo jàpp nga bàyyi ko du ma la wax nag li nekk ci moom mais dafa def soog te sonn na lépp loo man na mu ne ma benn waaye génn na ma man de rakam laa numéro am laa yor ko moom nee na mu ngi toll fii ñoom nag bi ñoo toll fii na mais wóor na yàlla lii laa jot a fekkee te affaire métti trop te ñoom itamit noonu la ci même benn jigéen kooba ak bëgg a wàcc parce que benn femme moo ko ne papa deena mu tëb ci balcon bi bëgg a wàcc fekk maa ànd ak wàcc ma ne kee da tëb ci balcon bi bëgg a wàcc mais kee dafa dof parce que woo koo wax sax ne ko papa dafa dee soog lañ ko wax moom xamante dara mu ngi ñu ne lii moo waral affaire yi sama mbokk tawat tam jaga daan ndax daal kon jagara bu ma gis barke alxuraan borom oto dina néew doole sax damay bëgg damay fekkee loolu papa bu fan la dëkk ci Dakar Yoff la dëkk boo dee ba pencum Yoff ma dama tourné sama droite mel ni ku jëm si appel boo jëm si appel bi ci mbulancérie bi koñ boobu la dëkk waaw yow it bi ñu ñëwee chef dem nañ ba reconnaître ni seen doom ñoom egg seeguñ waa jaa ngi magam ji moom laay wax xam naa ne man sama téléphone bi mën a woo mais magam wax na ma ne rakam wax na ma ne ñu ngi toll fii waaw parce que mu ngi moom laay woo ni mu ngi communiqué waaw bi mu amee jamono ji nga xamante ni moom la ñu toll ñu ngi bëgg a def diir waaw kon am nañ yaakaar ni moom mais ak lu ci mën di am rek ñu ngi masawu waa famille ñoom papa ak ñaan yàlla papa mi nga xamante ni moom la yàlla jël bakk na ko yàlla yërëm ñoom moom yëg nañ ko ay kilifaam moom yëg nañ ko xanaa li ñuy wax rek képp kuy dawal Jakarta daal maanaam na nga sóoraale parce que tali bi ñëpp a fi nekk waaw ki la bëgg ak ki la bañang fa maanaam def ndànk rek ba yàlla dogal li muy dogal mais lii moom xam naa ne borom oto bii sabab loolu ko moom itam programme ko woon ndax kenn xamul waaw benn waaye sax oto fii jóg na taw xaama cag-cag la xaama ne nañ taal oto bi ma ne ko sëñ bi yow waxoo waxu nit nañ taal oto bi la wax mu yor mbubu sonn ma ne ko yow waxoo waxu nit li ngay wax nu kenn du ko wax borom bis bi bu sañoon du ray nit ma ne ko loolu taxul koo jóg borom bis bi bu sañoon du ray nit ma ne ko kii itam loolu taxul koo jóg foog doon ne fii lay dee lii laa mujj wax ba may dem barke alxuraan karim seen kaw la wàcc ngay xoolee ci sama baa ngi ne waaye bi ñu àndaloon ni moom it ñu ngi nii sëngee ndax lii doy na waar nga ànd ak nit mais yàlla def lii nga xamante ni moom mooy dogal mu yow mu bàyyi si waaw yàlla rek moo di ñaan yàlla kay yàlla ko yàlla yërëm jéggal ko te xare ko àjjana moom ak ñi nga xamante ni ñoom la ko fekk ñëpp yàlla bu ko cat wit ci ko mel ak ñoom la ko yàlla doon di yërëm taw sa ay ni ko xëy na sax ñu mën a am réaction ndax rek la jërëngeen jëf yéen nga xamante ni Ibrahima Bati, secrétaire général association des libéraux du Sénégal. Ñu tey dañoo ñëw léegi ñu daal ci benn choc ak benn tànk Jakarta borom ñaar loolu war a ñu choc violent la
xam ne tey moo def choc bi tey génn na jaale ay mbokk ñaan yàlla ko yàlla jëlee tey sama tas au moins am nañu yaakaar te nit ñi wax fii la démarré ak fii mooy arrêt. waaw fii mooy arène fii mooy arène bu gisee man dama si tombé léegi-léegi dañ demoon réunion coordination ci yi leen doon wax jéem a xool li nga xam ne moo xew pratiquement par 40 minutes ba tax bi tey ñu benn surprise la. benn bis tata benn pratiquement gars yi wax 62 wala 72 doon sax ñëpp te tamit boo xoolee suñu mbokk taw dox parce que ci ëpp tey dañu ko dëgg rek faral dem choc mënul ñàkk ci tali choc moom mënul ñàkk ci tali mais problème bi mooy nga sol wala nga nekk ci dëkk problème bi mooy bu la tari macha allah dégg ngeen ko mu nekk ay kàddu yu responsable yoo xamante ni joxe na ko képp koo xamante ni da ngay dawal le minimum mooy nga sol sa casque képp koo xamante ni da ngay dawal le minimum mooy nga def attention parce que des fois dinañu gis genre yoo xamante ni dañu leen chauffeur yi ak ñi nga xamante ne ñooy doon département yi wala ñi nga xam ne ñoo ko lii waaw dañuy doon ñu naan la jëf na ci seen bu baax. waaw je pense que loolu xam nga ne ñu jóg rek teg si état bi il faut que état aussi dina ci ay matuwaay sëkk parce que tali man su lu ma jàpp tali bi ak xool leen ak je pense que ku ci nekk war na mën a daw ay jigéen te boo teel a mën a affecté keneen donc ñun ñi nga xam ne tey mooy suñu ay mbokk chauffeur ñun ñëpp ay sénégalais la amul beneen xeet bu nekk loolu sénégalais donc nañuy toléré booy ci tali xam ne booy ci ëpp ay soutien de famille lañ tey bu ñu amoon lu leen gënal tey ñu jël boobu dañ ci liggéey tey ñu si bëri c'est des problèmes ñu si bëri c'est des responsabilités ñu si bëri c'est des gens xëy na affaire yi bu nekk ci càq-càq temporairement pour mën a régler peut-être seen ay besoin donc ñi xam ne ñooy dawal bëgg muy suñu mbokk taximan yi muy dawal bëgg bis tata yi ñi nga xam ne tey ñooy dawal bëgg bis ñu war a gën a mën a bàyyi xel booy nga xam ne ñoo nekk ci tali dawal bien vrai que lu ma waxoon dëgg bi laay wax kenn du caution nit ki dawal parce que yoroo papier kenn du caution nit ki dawal ne amul marque matriculation wala yoroo permis wala yoroo casque loolu képp ko caution wala si suñu fer mais ñoom tamit ñu war a xam ne booy aussi ñi si topp amuñu chance def école peut-être wala notion de sensibilisation eggul si ñoom te yenn choc yi aussi pour man ci bëri boo xoolee gis tata yi ñu jiiroo pour nekk ci arrêt yi dañuy dal ñu yor ko des fois da ngay ñëw gis gars yi di jiiroo parce que bon peut-être kee moo war a njëkk a bit loolu c'est des choses yoo xamante ne warul nekk fii Sénégal ba 30 tey ñaari bis tata yoo xamante ne pratiquement ñu bokk def arrêt dépendre loolu kenn di xëy na yéex ba keneen di dab mais ci yoonu passage ci yoonu boo xamante ne benn peut-être passionné la wala benn cag-cag la dawal moto nga ñëw ci tali bi jiitoo ci arrêt war a taxaw ci arrêt ñëw fekk mu taxaw parce que bu départ fii génn fii pratiquement boo xoolee xëy na bis bi am na nu mu doon dawee rek mën nga ko bañ a laal. ñu koy jaajëfal ñu xoolal beneen intervenant boo xamante